Tonton, je sais pas si tu as un passe. Ah, tu as un passe. Comme ça, tu as un passe. Je passe-taxi, le passe. Passe-taxi, taxi. Taxi. 100 francs, 20 euros. Ah, tu as un bus? Demain, je vais vous donner un passe-taxi. Passe-taxi, tu as un passe-taxi. Tu as un passe-taxi. Bonjour, papa. Bonjour mon fils, ma fille, bonjour. Le waxtaxu nga xam dara lepp luñu la wax rek nga gëna nek dofu all bi di test test dem ni rek mëno fexé bo def lo xam lu baax rek ci aduna lu bon rek sa aduna ngay def dogal nga ma defal nga ma musique bada nga ma lu la dugal nga ma oh de yow juddo nga fi nga wara juddo magge nga fi nga wara magge fulla ak fayda ya koy may sa bop fulla ak fayda amu ko nak wa lutax amoko moma jaxal nak da ngay na ñame setan senegal ñu bari ñu fi dé setan na len ray ndax dañuy setan lo aram tara kayfa fala rabbuka lolol la taxoñ événement bu nek 500 000 dong la ma don may 500 000 dong jëndal ma ay ñaari cheba te luma ci gëna metti yobbu sama yaay ñaari yoon mak fu mu tok di ka ndamo ma yobbu yaay mak yow fu sa yaay dem na mak wa ñaari yoon dem yow ñaari yoon dong la ko yobbu fu mu tok nan ma yobbu yaay mak sama yaay gamu rek ça va bien. C'est mieux. Comment est-ce que papa Moussa va dire que papa Moussa va m'a dit parce que je ne suis pas un gourou, je suis un gourou. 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 Non mais tu oses, à ma présence, mais ça va. Ouais, légui. Yow la wax wala mom da nga deg man la sagat mom gatam la tuddu ko de xolo ma la waxe nopil nopil motation motango motation motango wa legi seddal ko sedna kon nopil papna salam alaykum emission bi tay ken mu ko presenter na xex bi ana mu kan mo xex yow la gana nak de ah yow la kay na de man de non de man de wa wala li na mo taj kela jël ko jël ko jël ko reytan yow parce que do ré sa xol bi mo bon mo tax na ñepp ré la la wax ñoo tay ré han reytan rek nga ne dañ day tej nit ñi lulay jin cha sobe ila la imam ya rasul lay jin cha sobe ila la ya rasul lay ila la imam ya rasul lay bay lay cha sobe ya ko yalla barkel jeureu yéen ngi gis actuellement nak takk der ñu ngi dal di ay li nga xamanteni ñu dañuy def suñu liggéey kenn mu ñoo ay li nga xamanteni mo moy suñu liggéey donc bu ma buuxat de nga ok bëggé yow dom la da fay dax ngay jawale na dal ak sire bëggé yow dom la wa ñaan yoy ñu la yoni ñaan yoy ma la yoni de utiliser ko ñaan gi sa papa mako envoyé légui envoyé na len ko jang ko ñaan yi ñaan yi ma la yoni yépp jang ko te diko jang ku deugar bop nga nak baxna te nday dama neena sa yo xoyé nga def law la wala xawta
law la wala xawa law la wala xawata ila billahi asim laajuma la laaj ba nga marsé yow ba do la nga yow yaama gëna ba do la xaar ka nga do ñu sen xol nit nga wala kubé dem ñay dem nga wala ginné ko nga da nga mëna sen lu ñu wax nga ni ya ko xam ta xamoo xamoo lu ñu xam nga ma yow mi xam na la Mais gros, t'es malade. Oui, frérot, je suis malade. Mais qu'est-ce qui t'a? J'ai une maladie au cœur. Mais t'inquiète, ça va passer. Ça, c'est rien. Vous, mes boys, d'accord, faites-vous le bail. Ah, je dois faire le bail. Mais là, moi, dans le bail. C'est une bouteille de bien. Kéro ka blanja lolou moko talon après lolou dé wé dafa dé après ñaari fan non ñaari fan yow kañ la la don sans non mi ginaaw su nga préparé ko bay bay lay wax ni billahi mais c'est qui t'es qui t'es malade tu me connais mais c'est qui c'est fils de pute là fils de pute va te faire enculer. Je t'emmerde et puis je t'encule! Est-ce que pour 50 euros, tu fais 20 pompes en moins d'une minute? Ah! Pardon, je suis désolé, j'avais pas vu. Mais vous savez quoi? Tenez. Prenez l'argent. Pas besoin de faire les pompes. Ah oui! Ah! Oui, du coup. Oui. Au revoir, je vais vous laisser. Ah bah, nous allons faire un demi à خان ندوم يا فاطمه دياج و خان ندوم يا فاطمه دياج ايوا خان ندوم يا خان لا خان ندوم يا فاطمه دياج يينا دوم رام يينا دوم رام عبد الرحمن بوب بريزون يا دون لايت سا گيل 14 فيفري اي نوت بور مو يوني لو يوني وكو ديمبالي ني جهنم موي سا كير والله يوني وكو مونو ديمبالي يا كو دون لاچي موم يوني وكو گيسوم مو لين كو جيل لين كو يوبو كو يوني وكو يوني وكو La ilaha illallah. La ilaha illallah. Magabi a patri aujourd'hui. C'est big bi. Aïe. Moi ça bag bi. Aïe. Bo jangé. Ah. De nga am bag bi. Eh bo jangul. Ah. Do am bag bi. Do xal. C'est big bi. Aïe. Moi ça bag bi. Man dama fragile. Ko fi ma nek di sétane ma ngi loy li de comme guerre ukrainienne ukrainienne xomou